hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa yi ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Bienvenue au coin des grandes dames. Oui, Touba Xéwal, la boutique féminine la plus tendance au Sénégal. Ani jànk jeeg njagamaar ji seen jaaxle jeex na seen aajo faju na. Touba Xéwal yéen la fi nekkal. sañse leen ba foo leen romb ñu ne leen yéen a ngi shine like diamond. moo xam da ngaa ñuul mbaa nga xees mbaa sax nga xeereer kaay seet suñu Touba Xéwal ndax ñun taaru jigéen rek moo nu yitteel. lépp luy accessoire ñi ngi ak moom moo xam ay parure nga soxla en or en argent wala sax en bronze ay bracelet ay boucle d'oreille ay bague en or en argent wala en bronze yu amul fenn weddi daal gis bokku ci xool leen lii tamit. waay sunu xeetu dàll fii rek la am moo xam nu-pieds nga soxla wala talon tànn sa bu la neex ku fa dugg doo bëgg a génn ndax yu baax yu fa nekk lépp luy sac façon bu la neex am na fi lépp luy pochette moo yéen lii du ay gént ji dëgg pire la lépp luy nouveauté se trouve à Touba Xéwal et nulle part ailleurs jël leen adresse bi Touba Xéwal mi ngi nekk Dakar Pikine marché Zinc cantine numéro 2050 gérant bi tudd Modou Diouf numéro téléphone bi di 77 084 32 42. waa Modou Diouf doo toog yow lii ba jàmm la yow. ay ma sàcc wax leen ay njëgu xéewale moo fa am. dama laaj Bécaye Mbaye man Bécaye la ngay laaj Bécaye Mbaye wala mu laaj Bas Jël wala mu laaj Géeja su fekkee warul ndomb yi bi mu waree ndomb Yékini su fekkee deful combat mu ànd ak Géeja ak ay autorité ñëw kër Lobaat di ma delloo si njukkal li may ut si àdduna yàlla bu ma ko yàlla may baabooy bu nekkee deful combat ñëw kër Lobaat bu nekkee musuma ko fa rangal lu mu gàtt 17 Njaga Njaay defal ko ci ay tiset li may ut si àdduna yàlla bu ma ko yàlla may billaahi wal kitaabi bu nekkul woon mbër dof lay nekk déggool ma xam nga man yóbbu na ma ci yoon am na ñoo xamante ne sexalu ma leen lem sexalu ma leen suukar ñoo taxaw ci buntu police bi témoin li ma ko defal du man maa wax de dañoo taxaw ci buntu police bi ñu ñuy interroger man ak moom mu bañoon mbëru 2500 ma génn ne ko mbëru fukki dërëm nga dafa nekk ci biir mu ne man maa ne ko mbëru 2500 man ma delluwaat ci génnaat ne ko yow doo mbëru 2500 mbëru fukki dërëm nga léegi nag ñooñu doon wax sama diggante ak moom mais ñooñu fayu ma leen ñooñu Pikine lañ juddoo ñoo ko gën a dëkk Pikine parce que ñooñu ba tey seen kër papa ak seen kër yaay yaa ngi fi jaayuñu seen kër. man kër ñoom bay laa dabbo mu ngi foofu daaru fi mu dëkkoon sam maam dabbo moo ko moom ba tey mu ngi fa su ma neexee léegi ma dem tëddi fa mais na dem tëddi foofu loolu laay wax ni bokkatul Pikine bi mu neexee dafa dem yoonam bàyyi ñu duñu xalab su waxee bu baabooy boo waxee ni Pape Sarr musula dimbali waxoo dëgg man maa ko wax waxul dëgg moom moo am problème ak waa Pikine moom mi nga xamante ne journaliste da koo dëkk micro mu ne ñu koy laaj lan nga gisee combat Boy Niang Lac de Guiers mu ne sama yoon nekkul si combat bi dégg nga moom laa la wax ni moom musuñu ko dëkk micro mu tudd magam Pape Cissé mus nañu dëkk micro rek nga dégg Baboy du tudd magam Pape Cissé. quel est le problème entre Baboy ak Pape Cissé. xaw ma luy seen problème mais est-ce que mus nañ ko dégg rek mu wax tudd tur boobu mus ngeen gis benn mbër boo xamante ne benn mbër bu fi nekk rek nga gis Baboy taxaw ko mus ngeen ko gis Pikine musul am. nee na Ama Baldé Modou Lo moom moo yóbbu Ama Baldé. non am na waaw loolu moom dañ siy rafetlu trop loolu moom dañ siy kontaan mais maa ngi ñaan yàlla rek
Ama Baldé yàlla bu mu gaaw a retraité bu retraité wala Balla Gaye retraité man Baboy maa ko wax barki Seydina Mohamed dina dem ci Siteu ne ko sëñ Siide alxuraan moo ñëw moo ñu boole pour ma jàppale la dama ne la combat Ama Baldé mbappatu Ama Baldé terrain cosaan sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay moo ko tëgg Ama Baldé Maguette Seck Souleymane Baal man dem naa gisuma Baboy mbappat laa wax de Ama Baldé Kati Junior gisuma Baboy Ama Baldé Oussou Ndiaye gisuma Baboy Ama Baldé Baye Pël Baboy mu ngi ci Modou Lo Ama Baldé Fëgala gisuñu Baboy Ama Baldé Balla Diouf gisuñu Baboy dégg nga Ama Baldé Ama Neex gisuñu Baboy Ama Baldé guy gi la fa ñëw Ama Baldé guy gi bu mu leer ni ko ni ñaari at moo tax des CNG nangu sa licence mu ñëw bi mu ñëwee ñu mi-temps bi ñu mi-tempsee mu ñëw fekk fa Ama ak Sil mu ne ko bés bi sa bés la guy gi jóge fële daw si image yi teg leen ko mu ne ko dafa ne ko bés bi sa bés la yow Ama Baldé guy gi ñëw mu changé wax boobu këram mu ngi gàddaa yi comme que amoon na ci problème boobu combat Balla Gaye ak Modou Lo ba ñu toj këram combat Modou Lo Balla Gaye bi dañoo sagaase këram wala loolu ñun dañ koo fàtte mu xam ni yooyu lay bañ mu dal ko xam nga dafa bëggee du lekk du naan. Baboy yor oto bu rafet. non waaw yow bàyyi ma ak sagaru xaalis yooyu quoi ne waxal Baboy Pape Sarr nee na lobaat paa lay maamam ak a bëri woon paa yi toog ci buntu kër gi bu ma waxloo ak a bëri woon paa yi toog ci buntu kër gi. paa yi toog ci buntu kër gi moom daje. sam papa chef d'équipe la woon Sias Sowadib. non paa yi toog buntu kër labat Baboy da cee xam benn paa. non ak a bëri. kan la ci xam. non bàyyi ma def si code rek. non code bi de ko. su ma gis nga su déggoo ma ne est-ce que man pare naa pour wax lépp. non xam nga tey non ñi seetaan ñoo tax. xool soo waxee ne paa yi doon toog buntu kër labat. non déglu ma rek dama ne la. ak a bëri paa yi doon toog foofu. paa yooyu Baboy da cee xam benn paa. xam na ci 10. kan ak kan. donc du ma tudd tur xam na ci 10 samay mbokk tamit xam nañu xam nga man xam nga fi mu toll nii su ma toppee di wax nii da ngeen di dugg kër Lobaat ma leen duggee kër Lobaat suma yaay mu ngi fa sama yaay mun naa ko indi sama ndijaay mu ngi fa mamara bi Baboy dina bàyyi wax ci site Baboy dina bàyyi wax ci Pape Sarr bu ñu leen dëkkee micro dañ koy fàttali lu mu fàtte am na ñoo xamante ne il faut nga fàttali leen lu ñu fàtte ñu doog a xam ne yow mi doo agressé doo sàcc doo tox côté yamba doo naan sàngara xam nga mu ngi ma koy adressé moom mu ngi koy adressé yaa ngi ma dégg may conseil Samuel Fall bi muy àndal bu Samuel Fall jeexalee mu dem seeti keneen Samuel Fall boobu muy àndal moom nee na ma loolu moo ma wax loo nii ak moom mais bari dama defoon ci affaire am nee na musuma ko jàppale moo ñeme yàlla dafa day waxul dëgg day sóob waxul dëgg su waxee loolu waxul dëgg na dem 2S su demee 2S man 2S mooy sama témoin man 2S mooy xoolal man am naa témoin muy 2S am naa témoin muy Xaali Mbay bi ko doon tëggal Xaali Mbay dogo damaa ñëw combat am ak Gris Bordeaux na convoqué Xaali Mbay bu nekk ci Waly Seck moo doon tëggal Baboy bi Xaali Mbay ñëwee di ko tëggal Baboy mu ngi ñëw ci genre minicar bu weex la duggee ci stade amitié bi boobu stade amitié bi kenn muuragul baa ci zone yi bi ma duggee ci stade bi maa njëkk teg sama tànk Bécaye Mbaye moo yuuxu ci micro yooyu ne seet nañu Pape Sarr mu ngi ñëw dafa mel ni Balla Beye numéro 2 mu ngi dugg si bi ma ñëwee damaa daw ci Xaali Mbay tëggkatam yu ndaw yi ku nekk ma jox la billet 2000 ma jox la 2000 1000 francs safurla moom Xaali Mbay Baboy mu ngi jël sengoor bi sëgg di def nii gis may jox Xaali Mbay ay paquetu junni ba mu nekk 100000 bi combat bi jeexee Xaali Mbay dafa dem kër Baboy pour mu jox ko restant xaalisam mu ne ko xanaa li la Pape Sarr jox doyul. Baboy moo ne Xaali Mbay xanaa li la Pape Sarr jox doyul. waaw. kon loolu moo andi tàqalikoo Baboy ak Xaali Mbay. déedéet waxuma dañoo tàqalikoo de ñu ngi nekk tàqalikoo wuñu ñu ngi seen jàmm ñoom ñaar mais dama ne la ku la jàppalewul dama ne la ngeen dem laaj yi Xaali Mbay dem leen ngeen jëli Xaali Mbay ngeen introsé ko benn ci loolu ñaar su fekkee àndul ak Géeja boobu Géeja moo nekkoon Pikine comme Malick Gakko su fekkee àndul ak Géeja
mu ñëw laajte ma Kër Lobaat ñu ne ko Pape Sarr damaa xëy lendemain bi Pathé Baldé mu ngi Kaolack ma dem seeti ko su fekkee ñëwul Kër Lobaat di ma delloo si njukkal yëg ci fas mu ngi ko defee Alsaan Jigoo fas bu weex mu ñëw Kër Lobaat sama benn jarbaat mu ngi foofu sama nijaay la sax sama nijaay la xam nga bu ñuy wax mbiidu jóge Côte d'Ivoire daf ci damm loxo bi damm su ma digganteeg yàlla baaboo 3 junni la ko fa bàyyil 15000 benn doom la am muy seex yàlla nañ ma ko tàgge suba su fekkee musuma ko jàppale yàlla nañ ma tàgge sama benn doom bi ma am billaahi wal kitaabi lu ma ko déggool ma ni biberon rek laa ko may joxul lépp lu dama ne la lépp lu doom di sekk ak baayam rek lépp lu baay di sekk ak doomam rek sekk naa ko ak baaboo yi man maa ko wax su waxee jàppalewu ma ko waxul dëgg Balla Gaye du wax dara Pikine du dëgg Balla Gaye du wax dara Pikine parce que ay supporters am yëpp samay xarit lañu ñi muy nekkal samay xarit lañu mais ñun mënuñu nangu nit koo xam ne ñun dañuy leer li muy taxaw di wax nii ci télé daa am ko koy wax loo te ñun xam nañu genre boobu ay duñu daraak duñu ni genre yooyu seen association boobu man damaa nekk seen biir ma xam seen genre waxtaan xam seen genre nu ñuy waxee ak nu ñuy doxale da ngay gis sax nit ku jékki-jékki man Balla Gaye moo ma génnee kaso ñaata nitu Balla Gaye la ñu dugal kaso te génneewu leen ñoo xamante ne ñoog Pape Sarr comme bu rek soow sa doomu ndey bi nekk si Modou Lo Papis. waaw Papis nee na bi suur bu ñu ko yóbboo pour kii ba violo Balla Gaye moo ko génne. waaw. kon kay Balla Gaye mu ngi def lu baax. non kat moo ne Balla Gaye deful lu baax. non Balla Gaye moom ku taxaw fii naan deful du def ko lu baax da ngaa soxor. yaa ngi may dégg sax mais dama ne la na moytu baabooy. d'accord naa dégg naa li nga wax. na ko moytu. dégg naa li nga wax. ma ne la damay ñaan yàlla rek. Ama Baldé eggali carrière am mu bañ a gaaw a retraité moog Balla Gaye dama ne la man maa ko wax man suñu retraité woon suba mu daw yi si Siteu ne ko sëñ Sidi alxuraan moo ñu boole pour ma jàppale la jikkoom laay wax. na dem su demee 2S xool man lii laa mujjee wax ci ay site man ay 40 images ak ay 60 interview laa am 2S TV bi may wax télé. site internet yi amuñu ma ne la bu nekkee dugguma ci stade bi ba combat boobu nañu teg commencement combat bi dama dugg ci stade bi teg sama tànk Bécaye Mbaye moo yuuxu ñoom dañu daan gërëm ay mbër di gërëm ay autorité Bécaye Mbaye di leen dogaale ci ay wax yéen mbëru Pikine pourquoi pas Pape Sarr Bécaye Mbaye am na mbër bu taxaw di gërëm di ay millionnaire Bécaye Mbaye ne ko yow yéen pourquoi pas Pape Sarr dama ne la li ma jàppale baabooy jàppale wu ma ko fii mbër yaa ngi may dégg est-ce que jàppale wu ma ko fii mbër dégg nga na dem buntu kër ñoom Modou Fall Amadou Fall mu dem laaj ku ñu wax suñu benn grand boo xamante ne bépp mbër bu fi nekk Pikine yàlla may la fit bokk na ki la may fit muy Modou Fall dégg nga jegeetuñ ko xoolatuñ ko jegeetu ko xoolatu ko suñu grand Modou Fall barki démb la doon ngénte fii. Modou Fall bi nekkoon président Teranga. Modou Fall bu daaru déedéet Modou Fall bu daaru magu Amadou Fall barki démb ñun ñëpp ñu ngi ci ngénte Modou Fall bi soxnaam si yaa ngi may dégg gis nga fa baabooy te kooku mooy léppam kooku bu may wax fi ay waxam duñ fi jeex duñ fi jóge dama ne la këyit bu weex tàll bu ko baabooy yoratee ñu bindal ko plainte dina xool lii ban façon këyit la parce que man chaque jour lu may wax xoolal man journaliste du ma dugal kenn du ma waxloo su ma ko maguma baabooy su ma ko maguma chaque jour nag su ma taxawee ci télé wax ko maa ko ëpp ay mbokk man maa ko ëpp lu mu xam fii xam naa ko fukkam man lu mu xam fii te du sagoom moo taxoon mu yóbbu ma de dañ koo puus voilà dañ ko puus pour ne xaaral ma dem yóbbu Pape Sarr police nii ak nii. pour ñu perturber Boy Niang ak ci combat bi. non dégg pour xam nga ndooy dem na. ñu ne xaaral ma jéem a yóbbu Pape Sarr. déggool ma ne tànk taxawuma man ak moom si baron bi si kanamu procureur mu xam ne ni dinaa am ci kawam dëgg. damay am ci kaw baabooy dëgg. dama fay demaat man dam xam nga moo ma yóbbu
man Lamine Samba moo ma setal ne Pape Sarr waxul loolu Pape Sarr dafa ne information yi jot nañ si léegi nag di nga ma wax yow fan laa waxee da ngay contact ak Lac de Guiers di nga ko wax ci nii wala ci nele dégg nga. loolu moom waxoo ko ci interview bi. non jamais man ku rek jox cër Lac de Guiers la Baboy tamit doo ko waxal loo xamante ne defu ko ah même bu doon contact ak Lac de Guiers sax man du ma ko wax damay naan waa Pikine nañ ko moytu mais du ma ne Baboy taxaw si télé bi di def affaire du noonu nga may tëjee Baboy mu sax mu du ko tëj booy tëj chaque jour moo ko sooy tëj da ngay tëj ñi nga xamante ni dañuy lal si mbedd bi déggoo billaahi wal kitaab bi maa ko ëpp ay mbokk Tafa Sow la fi dese comme mag Tafa Sow la fi dese mais xoolal ñi àndoon ak moom si ngor ak teraanga ñëpp teggi na leen na wax benn xaritam na wax Fadiagne Naas bi muy wax gënuma koo xam bi muy taxaw Fadiagne Naas nii ak nii fii la ñu yaroo Guirlande fii la ñu defee suñu lépp ko ñu Guirlande bi marché 5 yaa ngi may dégg gis que amul kenn ku mu xam bi ba may xam Samuel Fall Baboy xamul Samuel Fall àndul ak moom yaa ngi may dégg gis que xam nga bi muy ñuy ñëw di dem ci takkam bi fële Caaroy ci Aysata Baboy tegu fa tànkam yaa ngi may dégg gis que ñun bi ñuy dëkk fii Baboy dëkku fii dégg nga moom moo taxaw si télé ne man nee nañ dañ may génnee si 300% Pikine yi man maa ko génnee si 300% Pikine yi parce que 300% Pikine doo doxalee comme ni ngay doxalee. Pikine pourquoi 300%. non moom moo ne 300% la ñun dañu ne 100%. moom mu ne moom du 300%. 100% moom 300% la moom nekkul 300% nekku ko parce que amuñu benn événement boo xamante ne rek wala open press bu am fii Pikine yéen ay journaliste ngeen gis ci Baboy teew di jàppale ay rakam musul am. ñëwoon na open press Alaaji Mbay. waaye yow bàyyi ma waay. Alaaji Mbay xanaa du mbër bu mag la. waaw ñëwoon na open press Alaaji Mbay. non boobu lii la bëggoon taxaw wax. boobu wax na fi nee na Alaaji Mbay ak Ama Baldé ñooy ay mbërëm Pikine. waaw loolu dëgg la. am na si droit. ñun Alaaji Mbay suñu rakk la. dégg nga Baboy du ñu jaxase ak ay Alaaji Mbay ak ay Ama de munu ko de dama ne li muy programme ci xelam. di dem si yeneen mbër di ko programme ñun xam nañ lépp. billaahi wallaahi watallaahi sam ay image u Baboy yëpp 2S. man dinaa ko récupérer image am yi dinaa ko récupérer foo xamante ne fi may naa ne benn tànk Baboy du fekk si beneen bi buntu kër Lobaat. loolu mu ngi 2S. Bekaay Mbaye moo ñëw buntu kër Lobaat. xam nga pourtant Amadou Kati Diop la dem jëli ji ak Robert. waaw la dem jëli ji Medina lan moo tax 2S bu ñu ñëwee jëli ji wuñu waa kër Baboy te ndeyam nekk fi baayam nekk fi ay magam nekk fi lan moo tax ñu ñëw kër Lobaat di ma jël lan moo tax ñu ñëw ñu def micro trottoir ñu dem ci Amadou Kati Diop ak Robert père Robert ñu ñëw léegi 2S bi ñu dugg see Pikine si man lañ ñëw kon kooku deful la dara. jëf yéen ñi abonné Bandi Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification yi bu la vidéo bi neexee bësal j'aime.